أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ak a jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. muy seen boo xam ne li nga tax a jóg muy di leen indil njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne dina ko mën a jëfandikoo. ko jëfandikoo ni ñu ko waxee rek incha allah résultat biñ ci wax pour mu gis ko dina yokk lool incha allahu rabbi. di wax ne yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal ci seen bi ay vidéo yi njariñ kese la. mbokk yi tey nag dañ leen indil ñetti baat ci alxuraan muy inna batsha rabbika la sadidun. muy lu am solo lool ci kaaraange nit. moom nag am na garab yu muy àndal waaye di néew na nit sangoo ko ñu def ci moom ab liggéey wala dara mu jàpp déedéet te boo ko jëfandikoo boole ko ak garab yi mu war a àndal incha allahu rabbi lu mu fekkoon ci yow ci naka su dul noonu da koy dindi ba mu set wicc. tam nit ku yàlla dimbale dëgg moo du def ay pexe jëme ko ci yow waaye képp koo xamante ni yàlla nattu na ko ba muy def pexe yi ñaaw di ko jëm ci yow di nga ko mujj yaram. muy secret bu am solo boo xam ne fas yéene nañ kaa baaxe tey jii. xanaa di def ab yóbbal bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo nga abonné te partagé vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gënee. di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar mën nañu contacter ci numéro bi dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defal seet wala listixaar gu leer nañ incha allahu rabbi. mbokk yi yittewoo garabu kattan yi ni defar muy garabu musxam yi mën nga ñu contacter ci numéro bi koo xam ne da nga soxla ci jaar yi tamit mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah. waa mbokk yi boo bindee inna batsha rabbika la sadidun nii nga ko gisee nga yaatal taat gi nga gis ci biir jël sa tur yow kese benn tur nga jël sa tur nga dugal ko ci biir taat gi. boo noppee di nga wut ñetti garab limoo yu bokkut ñetti garabi limoo yoo xam ne bokkut garab gu si nekk nga fexe ba dagg ca ñetti xob boo boolee yépp dafay nekk juróom-ñeenti xob nga boole ko ak saafara si juróom-ñeenti xob yooyu nag da ngay fexe ba wut ñetti liitaru ndox nga jël xob yooye nga baxal ko maanaam baxal ko ba mu bax nga jël kayit wii nga bindoon inna batsha rabbika la sadidun nga dugal ko ci biir bàyyi ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko nga fexe ba sangu ci. boo xayaatee suba nga baxalaat ndox mi bàyyi ba sa yaram ñeme ko nga fexe ba sangu wàcc. boo xayaatee suba nga baxalaat ko même chose fexe ba sangu ci ba muy ñetti yoon. boo ci sangoo ñetti yoon yii bu matee nga fexe ba jël xob yooyu yépp nga dem ci béréb boo xamante ni béréb la bu set nga gas ba mu xóot nga suul ko. képp koo xam ne fexeel na la pexe bu man di doon nag ci pexe mu ñaaw di nga mujj yërëm kooka. képp koo xam ne yàlla defal na ko ndimbal aw yiw rek la lay yéene waaye képp ku la yéene safaan ba bu sàgganee du ko fekk. secret bu yéeme la nag xam naa mooy bi nga xam ne moom la leen indi doon tey di wax ne képp koo xam ne man nga ko def na nga
koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné ko chaîne bi nag nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu. koo xam ne tamit da nga bëgg a def lu ci xaar mën nga ñu contacter ci même numéro bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.